fi guddi gi toll la tey nag noo ngi ci guddi gi sunu waxtaan nag dama ko jëmale ci diggante Mawlana Ahmadul Xadim ci diggam ak yonent bi ci cofeel gi ak liggéey bi ak donn gi mu donnoon Rasulullah waaye gàmmu day lu munul ñàkk ci ab jullit ndax sàng ba Sëriñ Saalihu daan na wax ne guddi gi mooy guddi goo xam ne ñaaw na ci jullit nga ne wattaaral di nelaw bu asamaan set war ngaa jaayante say nelaw tey nee na nga xooli ko ba bët set ngir defal ko Rasulullah kon loolu mooy dajale yéen ñëpp gàmmu nag wax ci bari na ci lool waaye Rasulullah yi ci boppam moo njëkkoon daan gàmmu yonent bi moo njëkkoon daan gàmmu bis bi mu ganee àddina mooy bisub altine bu masaan a jot day woor ba bis bi ko Seydina Abu Bakar laajee ne ko lu tax ngay def loolu mu ne ko ci laa gane woon àddina daan na defit bu masaan a yor xar baax bu ko yaree ba mu am nu mel bisub altine la koy reyaat joxaat ko julli ñu xewloo ko ni ci la gane woon àddina kon kooku moom moo njëkkoon di gàmmu ndax kon àggoon na ci moom daan na gàmmu semaine bu ne ndax kon fonkoon na ganek àddinaam kon ku ko fonk la yonent bi rek te munul ñàkk ñuy taxaw nag di ko wax ne ko yow la waaye xel nanguwut di taxaw di wax ne man a kon gàmm lu rafet ci juddit la te Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñun mooy suñu lépp guddi gi lu mu daan taxaw ndax moom day Mawlaana Xaadimu Rasuul ba mu nee bërit rek ci njëlbeenam la tàmbali nag di gëstu ay mbiram ak yi jeexitam moom Rasulullaahi di ko wër nag ci àll yi ak ci gent yi buy dox sax ba dégg ku tudd rek turu Muhammad rek su déggee ku ko tudd rek day def tekk taxaw teel a bëgg yonent bi lool cofeel goo xam ne nag amul woon dayo ndax àggoon na ci di wax naan billahi lazi laa ilaha illa huwa xalimul hakim xayati wa mamati wa harakati wa sakanati maha sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci di wax daan giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom mu ne sama dund ak ñàkk dund mu ne sama yëngatu ak sama dal nee na lépp jébbal naa ko rasulillah loolu kooku àggoon na foofu kon ku ne xam na ne kon moom léppam joxoon na ko yonent bi daal di tàmbali nag képp ku mu déggoon ñu ne borom cër la ci yooyee jamono mu dem fa ngir jàpp ne dana am lu ko jokkale wala lu ko dolli jëmee ko ci yonent bi ba looloo taxoon nag bokkul ak jamonoy exil bi mu doonoon ku teel a laxasu boobu jamono bàyyi lépp dem gànnaar demaloo ci jamono yooyu lu njëkk muy dem ci géej gi demoon na gànnaar te booba dara waralu ko woon dul jàppoon ne dana am lu ko dolli ci yonent bi te moom day demoon na bay bëgg a dem Makka ak Madina fekki ko fa te booba du woon dara lu dul cofeel gu mu amoon ci yonent bi bay àgg ci di wax naan yaminu rabbi mizarun mujtaba afdalu min al milaa il biladi zahaba ne giñ naa ci sama borom ne siyaare ji yonent bi siyaare ji Seydina Muhammad moo ma gënal ñu feesalal ma suuf si yépp ak wurus kon kooku cofeel gi mu amoon ci diggam ak yonent bi lu wér la mu mel ni dégg naa ko sànq bi ma nekkee ci biir Modou Mamoun di ko wax ne borom Tuubaa rek mu am àggoon na tamit di wax ne yàlla yitani marax taxtal xaddami xaddiya aw lahazani bil karami mu ne ak a neexoon ma joti woon ci suuf
ndëggul tànk rasulullahi ba mar ko ak neexoon mu ne mu joti woon suufu ndëggul tànk yonent bi ba mar ko mu ne wala sax ma lal sama lex muy dox ci kaw mu ne wala lan mu ne wala mu gestu ma ci teraanga gi ko yàlla teral moom yonent bi dem gi mu doon bëgg a dem nag Makka ak Medina ngir fekki ko fa booba jamono mooy at yi nga xam ne boobu mi ngi àggoon na ci di wax naan baytu dahaani rabbi wal xalilu mahan ila ziyarati xitman bi zaman mu ne kaaba gi day néeg la boo xam ne néegub yàlla la boo xam ne mu ne yàlla ak yonentam day woo nañ ma ngir ma ñëw ziyaare ji ko ci jëmmi jamono waaye nag jamono yu mu doon baax na li ci yéemu lépp ci cofeel gi ak liggéey bi borom Tuubaa di def lii moom xaadimu rasul Mawlana Ahmadul Xadim booba amagul fanweeri at ci at yu néew ci la tàmbali bëgg gi mu bëggoon ba meloon ni mu bëgg ba bi nga xamee ne nag rasulillahi Seydina Muhammad junj na ko nag déey ko junjanteeg moom ci Mbàkke Kajoor digal ko yoonu tarbiya ci booba jamono nag ci la Mawlana Ahmadul Xadim di wax ubayihul yawma rasulul Mustafa bi xidmati wa asalullah wafa mu ne maa ngi jaayanteeg tey yonent bi liggéeyal ko tey ñaan yàlla ma mën a matale kóllëre gi a xaqu jumlatal wara bil xikmati bi nazmi wa nasri rasul rahmati mu ne ki gën a yell ci mbindeef yi ki nga xam ne moo gën a yell ci mbindeef yi moo mérito ay xasidaam ak i wayam ak i wesaram ñu ne ko kooku mooy kan mu ne mooy yonent bi yërmande bi di Seydina Muhammad ci ginnaaw nag bi nga xamee ne déggante na ak yonent bi ci kàddu gu neex ci tuñ ak nopp mu neex lool ci moom ci la dal di yeesal nag pas-pasam dal di engagé wax ne wajjaxtu wajhi li rabbi jàlla ani misli bi xikmati limni abdillahi zil sunnani mu ne jébbal naa sama jëmm sama borom mi nga xam ne jomb na ñu koy nduróole keneen fas yéene nag ki nga xam ne mooy doomi abdullah di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam